wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi dellu siwaat di sant yàlla di julli ci yonent bi di leen nuyu di ñaan yàlla mu defal nu jàmm te defal leen ko di ñaanit Sëriñ Saliou Mbacke mi yàlla teg ci sunu kanam yàlla yàggal ko fi lool te dolli ak wéram. xam ngeen ni bi seen weesu ñu ngi tàmbali woon xissatu Sayyidina Abi Bakrin Siddiq. waxtaanoon nañ ci ba toll ci fiñ jaayante ak moom. ginnaaw bu ñu jaayante ci bis bu jëkk bi te mooy jëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nit ñi jaayante ba jaayante gi wér lañu door a jublu ci waajal yonent bi denc ko. waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci jamono yi ñu andi siiratu rasul ba tax na du jar defaat ay leeral. kon yonente bi ñi ngi ko daldi denc ñu ngi ko denc guddig àllarba. wax nañu ni dañ ko sang ci kaw ay yéreem. Abbas ak ka ñuy wax Alfadl ak Xasan ñu ñaari doomam lañ ñoo doon jàppalante ci yowinal ko ak Usaamatu bnu Zayd ak ku ñuy wax Shiqraan te moom itam ab surga la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ka ñuy wax Aws bnu Xawli al Ansaari yi teewe na ko. ñi ngi ko doon waajale ci teen bu ñuy wax al Garas. teen boobu nag Saad bnu Xaysama moo ko moom ma nga ca Quba. Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonent bi. Usaama ak Shiqraan di sotti ndox mi Ali ibnu Abi Talib di ko sang ci kaw moom sallallahu alayhi wa sallam. bi mu koy sang it mi ngi wax ni bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan. jote naa la sama ndey jote naa la sama baay. dara gënu laa teey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee. bi ñu noppee ñu sang ko ci ñetti mbalaan yu jógee Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëttin. wax nañ ni càngaay la nag mbubb amu ca kaala amu ca. ginnaaw bu ñu ko sangee moom yonent bi ba sang ko dañ ko teg ci kawub lal. jullit yi nag di ñëw bari mbooloo ñu ñëw rek jullee ko dal di génn ñeneen dugg si waat. wax nañ ni benn ilimaan jiitewu leen ci julle gi. biñ demee ba góor ñi jeex jigéen ñi dugg si. ka jëkk a dugg mooy Abubakar ak Omar. biñ dugg it lañ wax mooy assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom lu toll ni li xacc néeg ba rek ñëpp dugg ni Abubakar nuyoo noonu la Omar nuyoo mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom ñu rang bu jëkk waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek jiite amu ci comme noonu ma ko waxoon léegi. kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Abubakar delluwaat ca suba sa nag muy guddi googu ñu ko dencee ca suba sa wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi ba nañu werante ci fuñ ko war a denc waaye Abubakar ni dégg naa yonent bi mu wax ni de amul benn yonent bu ñuy jël ak room te du dañ koy denc fa ñu ko jëlee. Sayyidina Ali yu ni waaw man mii de loolu dégg naa ko loolu moo tax ñu yëkkati laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofu sallallahu alayhi wa sallam. kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag ca suba sa la nit ñi ñëw Abubakar dem ca jàkka ja ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale. ginnaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag xutba bi Abubakar def moo nekk nii dafa dal di yéeg ci kaw minbar bi di sant yàlla tagg ko daan yéen ñi de
mbir mi féetale ngeen ma ko féetale ngeen ma seen mbir te xam naa ne gënuma ci yéen gënuma leen kon nag su ma defee lu rafet na ngeen ma dimbale su ma wàccee aw yoon na ngeen ma jubbanti dëgg nag nekk ci dëgg dana tax nit a am kóolute waaye fen nag moom xiyaana la ay wuruj la na ngeen xam ne nag nit lu mu néew néew doole ci yéen moo am doole fi man ba ma koy jox dëggam waaye nag borom doole yëddee na ngeen xam ne bu nekkul ci dëgg mooy ki néew doole fi man ba ma koy teg caaw yoon insha allah daal di nag kenn ci yéen du bàyyi bu mu bàyyi jihaad ndax jihaad di mbooloo mu ko bàyyi rek yàlla dana leen toraxal dee leen ma topp nag li fekk maa ngi topp yàllaa ko yonenteem waaye saa bu ma moyee yàllaa ko yonenteem nag ak topp waratu leen ci man bu mu waxee loolu yi dane bismillah dug leen julli ji yàlla na leen yàlla yërëm kon loolu mooy xutba bi Aboubacar def kon Aboubacar xam ngeen ni xilaafa gi yàggut ci ñaari at rek lay toll waaye nag bari na lool ay jëf yu am solo yum ci jëf li gën a feeñ ci yam jëf ba ci jëkk mooy wéyal yónni gi yonente bi yónni woon armab Usaamatu bnu Zayd wéyal gu ko Aboubacar wéyal bokk na ci li ëpp solo ci ay jëfam lu bari ci nettalikati histoire yi dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu mu ànd ak juróom-ñaar téeméeri jàmbaar mu yebal leen Saam ba mu demee ba toll ca béréb ba ñuy wax zi xasab da dégg ñu ne yonente bi dafa wéradi ba mu taaxeer la fafa ab diir la yonente bi noppalu loolu magi saxaaba yi daje di xalaat te arab yi ñu ci bari dal di murtad ndax am na ci ñoo xam ne dañoo wax ni kii du ab yonent ndax bu doon ab yonent du dee ñenn ñi ni ñoom xam nañ ne ab yonent la waaye nag asaka yiñ daan joxe moom seeni alal moom dañ ko joxati kenn mu doon ak jaaxle Abubakar dajale magi saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci luy pexe ñoom ñu ne ko gannaaw arab yi dañoo murtad lu ci bari murtad nañ Usaama mii doon waaj a dem moom dañ ko war a wax mu dëpp bañ lijjanti lii ba noppi waaye am na lu mu ca teg mu giñal leen ci yàlla ni leen giñ naa ci yàlla mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom ne bu ma gisoon ay xaj ñuy diri tànki soxna yonente bi sax de du tax ma delloo si arme boo xam ne yonente bi moo ko waajal du ma dëpp arme bu yonente bi waajaloon loolu xalaatuma benn drapeau bu yonente bi façon ma di ko fecc déedéet loolu déet bokkul ci sama xalaat moom daal ni Usaama na wéy ci liñ ko doon def loo Abubakar sàkku ci Usaama moom mi doonoon njiitul arme bi ni ko dama bëgg nga bàyyil ma fi Omar nay disoog moom ndax dana mën a nekk Usaama jox ko ndigalul mu téye Omar ci wetam di ko dimbandikoo noonu Usaama dal di tegu ci yoon wi Abubakar di ko gunge di ko dénk dox ak moom lu yàgg ba Usaama daa mujj ne ko teema wàcc boog nga war mun ko déedéet doo wàcc te duma war demal rek ndax jéego yi may jéggi maa ngi koy fàggoo ab yoon fa yàlla bi Usaama demee géerug arab gum romb da nga am xalaat ci ne ñii de bu ñu amutoon kàttan mbooloo mu toll nii duñ génn fi ñu noonu la Usaama demee dajee ak waa Rom xeex ak ñoom dàq leen dellu si ci jàmm amuñ benn jafe-jafe kon loolu mooy li Abubakar jëkk taxawal gannaaw bu mu wuute yonent bi ci ay jëf yu am solo bu ñaareel bi mooy xeex ak ñi murtat
ñu bari dañoo murtat ci jamono boobu ñooñu nag mooy ñi nga xam ne islaam saxagutoon ci seen xol am ci ñoom ñu jàpp ni nubuwa gi ay pexe la rek ñu daal di woote ak nubuwa am ci ñoo xam ni dañoo wax ni ñun xam nañ ni Muhammad ab yonent la waaye nag sunu alal yi ñu daan joxe asaka nag ñun dootuñu ko jox kenn bay ndaw ya Abubakar yónnoon dañ leen a gàntal loolu nag doon lu diis ci jullit yi ndax arab yi yenn yi murtat nañu ñu tiit ni Madina yàlla bu ñëw dal ci kaw ginnaaw bu Abubakar yabalee armu Usaama ba mu dem te tànge yëpp dal na leen wax nañ ni bi mu leen di gunge da leen doon dénkaane bii nee leen bu leen wor bu leen mitiital kenn bu leen rey gone gu tuuti bu leen rey am màggat mu dem ba jeex bu leen rey jigéen bu leen gor ak garab tàndarma bu leen ko gor bu leen ko lekk bu leen fekk ab gàtt yi ngeen di ko rend mbaa aw nag mbaa ak gileem te jublu leen koo lekk yàq bu leen def dara ci yàq dañoon romb ñoo xam ne dañoo wéet di jaamu yàlla ñu leen tudde ay labbe ñu bàyyi leen ak la ñu nekk bu leen wax dara loolu ndénkaan la bopp Abubakar moo ko dénkoon Usaama ci jamono bi muy dem biñ nekkee ci biir tiitaange yooyu Abubakar daal di taxaw temm ci ni kon day xeex ak ñi murtat ndax mbirum Musaylimatul Kazzab ci Yaman fa daal di fes coow la bari fa lool ñu naan ab yonent la ka ñuy wax Tulayha moom itam mboolem girug Tayyi ak Asad dañoo murtat topp ko Ghatfaan ñoom itam dañoo murtat ngir topp Uyayna ibn Hisn ndax Uyayna dañuy yonente bu bokk ci sun ñaari kuréel yi muy Asad ak Ghatfaan moo ma gënal yonente bu bokk ci waa Quraysh te comme Muhammad faatu na Tulayha nee na ab yonente la te mi ngi dund kon duma fi demaat ci benn yonente léegi kii laay topp ba mu ko toppee biiru Ghatfaan gépp topp ko ci moom Uyayna ibn Hisn moom yi léegi nag ndaw ya yonente bi yabaloon ci béréb yooyu muy Yamaama yabaloon leen ca giirub Asad ak ñeneen daal di indi seeni bataaxel ci Abubakar xamal ko xew-xew ya fa xew loolu nag la Abubakar dogoo ci xeex ak ñoom bi mu ci dogee mu dajale saxaaba yëpp diisoog ñoom ci ni leen lu ci seen xalaat waaye xalaat yi wuute Omar ni ko waaw am na nooy xeexeek nit ñi te yonente bi dañ woon na dañu maa digal may xeex ak nit ñi ba bañuy seere ni yàlla rek kay buur waaye bu ñu ko xasee wax nag seen deret ak seen alal mucc na ci man dara ci àqam te loolu yàllaa leen di isaabal boppam Abubakar ni ko diggante julli ak asaka de ku ko xàjjale danaa xeex ak yow ba ngay dellu si ndax asaka mooy àqi alal daal ni buum guñ daan jox yonente bi képp buñ ma ko teree dinaa xeex ak ñoom ba ñuy dellu si waat Omar nee na bi ma gisee nag xolub Abubakar moom yàlla leeral na ko ci xeex ci laa xamee ne xeex bi mooy dëgg xeex ak ñoom mooy dëgg Abubakar ni ko waaw yow Omar ana nu ñuy def wax yu gi moom dagg na yonente bi nekkat diine mat na sëkk di wax yu gi jeex dañu fi nekk dund wax yu gi di mbir mi di wàññi ko ci suñu loxo ne ko loolu sama xalaatu ko daal di jóg fas yéene xeex ak ñu ñi nga xam ne dañoo murtata jëlee nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni bés boobu day bés bu tàng-tàng la sama baay dafa génn bocc ci jaasim war ci gëléem gi fas yéene jiite xeex bi Ali ibn Abi Talib ñëw ba jàpp ci nosub gëléem gi ni ko dencal sa jaasi ji dama lay wax la la yonente bi waxoon ci bésub Uhud mu ne ko mu ne ko dencal sa jaasi ci laa lay wax loolu la yonente bi waxoon ni ko bul ñu jàkkaloo ci sa bopp ndax waat naa ci yàlla yow fii nu toll nii buñ la rayee islam dootu taxawati mukk benn programme dootu fi amati
ibnu Xutayba ni arab yi bi ñu murtadee ñu bari dañoo murtad ba mu des lu néew néew Abubakar xeex ak ñoom bañ teguwaat ci yoon moo fatxu al Yamaama rey Musaylimatul Kazzab kon noonu la Abubakar taxawee ci xeex bi ana nu mu demee nam ko nose bi Usaama dellusee la Abubakar daal di programme armo yi mu war a yabal daal di fas drapeau yi fas na fukki drapeau ak benn mu fas benn jox ko Xaalid ibnul Walid yabal ko ca Tulayha ibnu Xuwaylid al Asadi ni ko boo noppee ci moom na nga dem ca Malik ibnu Nuwayra moom itam dégg naa ñu ne murtad na ñaareel bi mooy Ikrima ibnu Abi Jahl mu fasal ko ab drapeau yabal ko ca Musaylimatul Kazzab ñetteel bi mooy al-Muhajir ibnu Abi Umayya mu yabal ko ci soldaari al-Ansi al Aswadul Ansi ni ko boo fa jógee nga dem Kinda ca Hadramawt bu ñeenteel bi mu yabal Xaalid ibnu Saïd ni ko na dem ca peggi Saam juróomeel bi Amr ibnu al-Haas mu yabal ko ca Xubaa ak Wadia juróom benneel bi mu yabal Xuzayfa ibnu Muhsin yabal ko ca waa Dabba juróom ñaareel bi mu yabal Arfaja ibnu Harsama yabal ko fa ñuy wax Mahara juróom ñetteel bi Surahbil ibnu Hasana mu yabal ko mu topp ci ginnaaw Ikrima ibnu Abi Jahl juróom ñeenteel bi mu yabal Ma'an ibnu Hajiz mu yabal ko ci Bani Sulaym ñañ àndal ci waa Hawazin fukkeel bi Suwayd ibnu Muqrin mu yabal ko Tihaama ca Yaman fukkeel bi ak benn mu yabal al-Ala ibnu al-Hadrami ca Bahrayn loolu lépp des na ci jaar ci ak gàttal waaye noonu la Abubakar taxawale xeex bi mu doon xeex ñi mut kon ñooy ñi Abubakar tànn ngir ñu xeex ak ñi murtab kenn ku ne mu fasal la ab drapeau jox la kon ñooñu ñu indee fukk yooyu ak benn rek teg la ni daanaka xeeti arab yëpp Abubakar yónnee woon na ci ndax daanaka ñëpp a murtat kon mu doon itte ju rëy ju yàlla teg ci loosu Abubakar doon it itte ju rëy jum teg ci loosu ñi nga xam ne ñoom la Abubakar yabal war ngir ñu war ko lijjanti bi loolu jàllee Madina kon ñu néew fa des force bu néew moo fa des Abubakar des ci Madina yabalul Omar yabalul Ali ibn Abi Talib ak Zubayr waaye daf leen a desal ci wetam ngir di diisoo ak ñoom béréb bi xeex yi nag bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Buzaaga Abubakar dafa yabal Walid ngir mu xeexi dafa yabal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Bata Xaalid yabal Ukasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Akram ñoom biñ jiitoo Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom bi ñu dajee ñoom ñaar ñu rey mbokkum Tulayha moomu nga xam ni ca la Xaalid yable woon ngir di ko woowaat ci diine bëgg bu nangoo dellu si baax na bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom ñaar ñi mu yabaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha benn mi magam mbaa rakkam biñ dajeek moom dañ ko rey Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam mu daal di génn mook mbokkam mu ñuy wax Salama Tulayha moo rey Ukasha ibnu Muhsin mbokkam moomi mu àndaloon rey Saabit ñu daal di leen di rey daal di delluwaat Xaalid bi mu ñëwee ba agsi fekk ñaar ñooñu ñu rey leen jullit yi am lool njàqareel xol am lu leen naqari ñu daan ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxane continuer daal di daje ak armo Tulayha fekk Tulayha waajal na ko moom itam xeex nañ xeex bu tar Tulayha bi ñuy xeex ni ngi muuru daan kaala ko di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka di woote ne ab yonent la yooyu nag tam xees na moom moo ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar boobu mi ngi ànd ak juróom-ñaar téeméer nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bañ xeexee ba xeex bi tar yooyu na ñëw ca Tulayha ni ko waaw ndax Jibril ñëw na Tulayha ni ko déedéet ñëwul
mu dellu continué di xeex mu jaar mu jël sax ne ko ñàkk ful la bu doon ñëwagut mu ne ko déedéet ñëwagut léegi xoolee na dellu di xeex ba mujj mu del sax ne ko dégg nga ñu ngi bëgg a sonn Jibril ñëwagut ba tey mu ne ko ah kay Jibril ñëw mu ne ko lu mu wax lu la Jibril wax mu ne ko nee na ma da nga am ndënd mu mel ni am ndëndam da nga am it waxtaan boo xam ne doo ko fàtte ah yaay na ne ko yàlla xam na ne da nga am waxtaan boo xam ne doo ko fàtte daal ni waa Bani Fasaara dëpp leen ñu dem kii ab fenkat la nee na mbooloo moom àndaloon moom mu juróom-ñaar téeméer nit yem àndaloon ngir jàppale ko dañoo daal di topp ci ñu dem seen yoon. fekk Tulayha mu doon woote yonente gi préparé woon na aw fasam waajal it ak gileem ngir soxnaam suñuy wax Nawaar waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisul lu mu xam mu waroo fasam ñu soxna si war ñu daal di tëgg bunt mu daal ne yéen Bani Fasaara ku ci mën a def nii mucc moog soxnaam na ko def noonu la Tulayha dawe dem làqtu ji Saam ba mu demee mu wàcc ci giiru Kulab waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Ghatfaan ñëpp jébbalu nañu mu daal di jébbalu foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee ba ni Abubakar faatoo wax nañ ni romb na foofu ci peggi Madina doon omra ji mu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii Abubakar ne lu may def ci moom comme jébbalu na gannaaw jëb na fi baax bi Xaalid ibn Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasaara dañ daal di ànd ñoom ñëpp di kat daal ni lañ génnoon dugg siwaat nañ ci kon gëm nañu yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan ña toroxlu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid ngir yu bari daal di jébbalu jaayante ga it yax ba mooy lii Xaalid dinaa leen ku la rek yàlla war na leen ni da ngeen gëm yàlla gëmub yonentam da ngeen taxawal jullit da ngeen joxe asaka te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi waaye nag ba ñuy jaayante it nag ngiruk Asad googu ak Xatfaan koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi mbaa nga nitiitaloon ab jullit mbaa nga jalgate woon islaam day wax ne nañ ma ko andil buñ ko andee mu lakk ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen xalambaayu daanu ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen dal di yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale ne ko jébbul niñ waaye ña ci jotoon def yu ñaaw ci jullit yi bañ morsatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko loolu kon mooy ni Xaalid doxee ca Busaaxa ni ko foofa leer na li jëm nañ ko léegi kon mu des Yamaama te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa Musaylima nit ku tuuti la woon di ko ñaaw kanam ni dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu daal di delawaat ca dëkkam am delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu wooy léegi ab yonente la comme moom ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko mook moom ñoo bokk yonente gi léegi yabal ñaari ndaw ci yonente bi biñ demee yonente bi laaj leen yéen nu ngeen ko jàppe ñu dëggal ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su ko rey ni kon dinaa leen rey ndaw liñ yónni kenn waru koo rey ni kon ma rey leen leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii dafa bind min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah
amma baadu fa inni ushriktu maaka fi l-amri wa inna lana nisfa al-ardi wa li qurayshin nisfuha walakinna qurayshan qawmun ya'tadun ni ko leetar bi mi ngi jógee ci Musaylima mi doon yonent bi Yàlla jëm ci Muhammad mi yonent bi Yàlla ma di la xamal ni mbir mi dañ ma koo booleeg yow léegi genn wàllu suuf si noo ko moom waa Qurayshin moom genn wàllu suuf si waaye nag waa Qurayshin dañoo doon nit ñuy jalgati yonent bi leetar bi ma ko tontu mooy bismillahi rahmani rahim min muhammadin rasulillahi ila musaylimata al-kazzab amma baadu fassalaamu ala man ittaba'a al-huda fa inna al-arda lillahi yurisuha man yashaa'u min ibadihi wal aaqibatu lil muttaqin mu bind bismillahi rahmani rahim bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul Yàlla jëm ci Musaylima mi di fenkat ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub di la xamal ne suuf si suufu si Yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaam mujj gu rafet nag ñi amuk ragal Yàlla ñoo koy am ci kaw suuf bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu Abu Bakar yable ci ñi murtad mi ngi yabaloon Ikrima ibnu Abi Jahlin comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi mu ànd ak arme mu yabal leen ci Musaylima fi Kazzab ginnaaw ba mu ko yabalee mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau ni ko nga topp ci ginnaaw Ikrima ngir loolu ay plan de guerre dañuy bëgg bu ñuy jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn ñi leen di jàppale door a agsi waaye Ikrima ibnu Abi Jahl ba mu demee moom dafa dajeeg Musaylima rek mu gañe ko ngañaay lu métti dal di koy dàq ba mu ko dàqee léegi Shurahbil ibnu Hasana bi mu agseegul dégg nañu ne gañe nañ Musaylima mu daal di toog ci yoon gañe nañu Ikrima mu daal di toog bañ a àgg Ikrima bi mu bindee Abubakar lettre di ko xamal ne ko ñun kat dañoo dem waaye ñee dañoo ëpp doole Abubakar dañu ko fexeel ba bu ma la gis bu ma gis bu fi del si mukk di manquil nit na nga jógee foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahar te dem fekki Muhaajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramaut waaye bu fi jaaral gannaaw ba mu bindee tontu loolu yi yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl la bind bataaxel Shurahbil fam nekkoon ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Abubakar daal di sàkku ak njëggal ca tuuma yi ñu ko fa tuumaaloon xaj na loolu sax mënees na ci bañ a defal ak guddal mënees na ko gàttal ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra dañ ko jàpp ba andi ko ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an laa ilaaha illallah seere na baati ngëm yi ña ca des ni déedéet seere wu ko bi ñu nekkee ci biir lënt moom yi ñu denc leen di xool nu ñu ciy def mu doon guddi gu sedd bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi fekk baatu nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku birab boobu ñu daal di leen di rey bi ñu leen reyee nag Xaalid amul lu may dégg yoo xam mu ni lu mu doon ñu ne ko rey nañu mbooloo ma mu ne loolu di mooy yàlla dogal yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am waaye nag bañ fa datan jógee takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet loolu moo indi coow ndax Omar ca saase xam ngeen Omar ko amoon tàng la dafa daal di wax ni Abubakar Xaalid day jaaseem xumaag na ndax rey na jabare ab jullit takk jabar ni ko nag fokk ma lijjanti ko Abubakar ni ko Omar teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid man de giñ naa ci yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonu léegi nag loolu Abubakar ni ko Omar teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid man de giñ naa ci yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonu léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid ndax coow li bari na ba mu fa jógee rek dafa ñëw bi mu ñëwee wax ne ñu ngi sol benn manto nii kaala bu rëy samp ci ay banti fett
waaye bi ñëwee Omar dafa daal di ñokk ci banti fet yi dammate ko ne yaa ngi rey ab jullit takk jabar ñëw fi di fonton yi daañu la rey. Xaalid am jàq lool waaye ba mu demee ci Abubakar wax ko njuumte ya am Abubakar jéggal ko daal di ko yabal ne ko na nga gaaw kon dem fekki Surahbil te foofee mu nekk ngeen dem ca Musaylimatul Kazzab. kon loolu mooy gàttalu Xaalid bi mu ñëwee jéggalu Abubakar mu jéggal ko daal di koy booleeg mbooloo ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu daal di fekki Surahbil ci xam nekk ngir ñu mën a ànd dem ci Musaylim. lansaar yi mi ngi ci jiital armub lansaar yi mi ngi ci jiital Saabit ibnu Qays muhaajiroon yi mu jiital ci Abu Husayfa ak Zayd ibnu Xattaab. léegi Xaalid toog bu taax xaar leen ba ñu ñëw bi ñëwee mu daal di ànd ak ñoom ñu dem Yamaama. Musaylima bi mu déggee ne Xaalid mi ngi ñëw mu daal di dajale ab armoom ca fa ñuy wax Xaqriba. arme bi matoon nañ ñeent fukki junni ci ay nit. bañ xëyee nag ñaari armo yi daje ci jorug Xaqriba ñu xeex fa xeex bu tar. jullit yi mësuñoo gis xeex bu tare noonu ba dàq nañ leen sax ñu gañe nañ leen ci njëlbeen gi. leen gañee ba mbooloo di daw ñenn ñi di leen soññaat ka ñuy wax Saabit ibnu Xays ni leen yéen de li ngeen tamal seen bopp ñaaw na lu jóg rek ngeen daw yéen jullit yi tamal ngeen seen bopp lu ñaaw ndax lu jóg ngeen daw. Sayd ibnu Xattaab ni leen man de fas naa yéen dootuma waxateeg kenn te du dañ leen a dàq mbaa ñu rey ma bu ma reyee nag su ma demee ca kanam yàlla dinaa xam la may lay. Abu Husayfa daal di jóg ni leen ay waa ji yéen niti alxuraan yi tey ngeen a rafetale alxuraan ay jëf te bañ a yem ci njàngum kese kese mi rek. mu mel ni baat yooyu nag baati soññe la yoo xam ne am na jeexit ci xeli nit ñi. Xaalid jóg mel ni dafa yeesal daal di jóg dal ci seen kaw doole bañ arrière ba delloo leen gannaaw waaye ñoom noonu yooyu it nag xeexub kuy xaru lañ doon xeex keroog xeex bu tat yiisaa jullit yi gañ yiisaa ñoom ñu gañ noonu la doxee. foofu lañ reyee Salim fa lañ reyee Abu Husayfa fa lañ reyee Sayd ibnul Xattaab ak yeneen kilifa ci magi saxaaba yi. Xaalid nag bi mu demee ba xam ni mu rey Musaylima képp moo mën a andi jàmm la taxaw te mu mucc ni nañ fexe ba rey ko dem songu leen ak doole daal di taxaw woote bi booba yaa Muhammadaahu la ñuy woote yaa Muhammadaahu kenn génnut ku génn rek ma faagaagal daal di jóg riir wuti Musaylima daw ba mu dawee it ña topp ci ginnaawam daw Xaalid topp ci seen ginnaaw daal di yuuxu jullit yi ni leen dal leen seen kaw ñu songu leen ak doole. ka ñuy wax Muhakkam ibnu Tufayl ca nit yi Musaylima la bokkoon daal di woote ne yaa bani Hanifa gaaw leen dugg ci sardin dugg leen ci tokkoor bi Musaylima bokk ci mbooloo mi duggoon ci tokkoor bi waaye ba ñu duggee ba mbooloo duggee ci tokkoor ba saxaabi yi ba ñuy wax Barra ibnu Malik daal di wax jullit yi ñu leen tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi fekk dugg nañ ci tokkoor ba tëju moom mu ne tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi ñu tàbbal ko ci biir tokkoor bi mu xeexee ñoom ba àgg ci bunt ba tëjji ko bi mu ubbee bunt bi jullit yi dugg seeg doole bi ñëpp duggee mu tëjaat bunt bi fab caabi ji sànni ko ci bitti ngir bëgg kenn bañ a gën xeex ba tar fa lool bañ rey Musaylimatul Kazzab mbooloo mu bari ñu rey la daanaka noonu lañu gañee Musaylimatul Kazzab dañ ko reyee Xaalid sonn na ñu wax ko ni ko rey nañ ko mu ànd ak nit ñi wër ci biir mbooloo mi ba gis mu xam ni mi ngi nii mu gis ni rey nañ ko. wax nañu ni pertement yi nga xam ni Bani Hanifa perte nañu ko bari na waaye dañ ca takk juróom-ñaari junni nit rey nañ ko ca bërëb bañ dëkkoon nag muy Xaqriba gannaaw buñ dawee ba dugg ci biir tokkoor bi nattale nañ li ñu faray mat nañ juróom-ñaari junni nit waaye jullit yi it diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi rey nañ ci lu toll ci juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo blessé ñi nga xam ne ñooy ñi siiw ci saxaaba yi rey nañ ci lu ma fanweer ak juróom-ñett
moom itam lim bi damay jàpp ni du am importance loolu moo tax jërul tudd seeni tur noonu bi Xaalid continué nga ñaay yooyu mu doon gañ ci wàllu càmmooñu Shibhul Jazira te fekk wet ya ca desit Abubakar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu waa Baxrayni murtat nañ ka ñuy wax al Munzir ibnu Sawa moom la yonente bi yabaloon ca Baxrayni mu daan fa mu wuutu woon ko fa ci jamono ba fi yonente bi di nekk rek moo fa nekk wuutu ko waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu waa Baxrayni daal di murtat girub Bakar murtat fala Abubakar yabaloon al Alla ibnul Hadrami waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar dañuy wax Qays ibnu Aasim ñëw fekk si ko Amr ak Saad ibnu Tamim fekk si ko noonu lañ àndeeg moom xeex bu tar ba fatwaat Baxrayni rey ñi nga xam ne ñoo mursitoon doxalaat fa islam daal di bind lettre Abubakar yónnee ko ni ko li nga noonu defal loon def nañu ko waa Ammaan murtat nañ foofa Jayfar ibnul Jalanda moo fa nekkoon ba mu fa nekkee nag Laqit ibnu Malik murtat daal di woote ak nubuwa daal di leen di not Jayfar yónnee ci Abubakar di sàkku ci moom mbooloo mu yabal fa Xusayfa ibnu Muhsin al-Ghalfani ci Himyar ak Arfaja ñu fekki ko foofe ñu jàppale ko waa Yaman murtat nañ kañu wax Qays ibnu Abdi Yawas ca Yaman moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na dafa dal di murtat bi murtatee Fayruz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Abubakar leeral ko ko Qays yemut ci murtat waaye dafa dal di tàmbale di saare nit ñi di yàq bi Fayruz xamee loolu nag la daal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom daal di yónnee ci Bani Haqil ibnu Rabia ak Caak di sàkku ci ñoom ndimbal bu dimbalee mu dajeek Qays ci peggu Sanaa ñu xeex fa xeex bu tar ginnaaw bi da dàq Qays ak ñam àndal gañe leen Hadramawt moom itam ku ñuy wax al Ash'as ibnu Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramawt yu jëbbalu sàkku ci moom mu yabalal leen ku leen jàngal sunna di jël asaka yi mu boole leen ak Zayat ibnu Labid mu nekk fa waaye bi yonente bi faatoo Ash'as moom yi daal di firi jaayante woon nu mu wuute jaayante ak Abubakar jëblu gëm jëbloon mu daal ciy génn nu mu wuute jaayante ak Abubakar Zayad ma fa nekkaloon yonente bi daal di yeble ci Abubakar wax ko Abubakar yabal fa al-Muhajir ibnu Abi Umayya te booba ma nga woon Sanaa ni ko na dem jàppale ji Zayad te dimbale ko ca ñooñee murtat kon bi loolu jàllee nag la Xaalid ibnu Walid jóge foofu dem na Iraq ndax Abubakar daf ko daal di bind leetar ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekk fa Musanna ibnu Harisa ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrain ba gañe leen moom moo sàkk woon ci Abubakar ni ko dafa bëgg a dem Iraq pour xeexee ak ñoom ba Abubakar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiitu ji Xaalid jëkk mu ñëw danaa ko yebal mu daal di dem moom Musanna Abubakar yónnee ci Xaalid ibnul Walid booba ma nga Yamaama ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jàpp kon noonu la Xaalid demee Iraq ngir xeexee ak Perse yi moom itam béréb ya nga xam ne mooy bérébi xeex ya daanaka dañuy tudd tur yi rek mawqiatu daati salaasil jaar nañ ca ak benn guerre boo xam ne ñu ngi koy tuddee xisnul mar'ati wa xisnul rajul ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja ak mawqiatu ulays nahru dam yëpp ay xeex la yoo xam ne ay jaar-jaar la mawqiatu amrishia
mawqi'atu Zaatil Uyuun ca Anbar Fathu Ayni Tamri yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne jaar nañ ca faagaagal ko ubbi ko daal di jàll dawmatul jandal jaar nañ fa ma nga ca peggu Tabuk mawqi'atul Firaad yëpp ay bérébi xare la yoo xam ne ci Iraq la biñ jaaree ci béréb yooyu yëpp ba faagaagal ko ba noppi nag la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem Saam pour fatxu ji ko kon noonu lañ jógee Iraq dem Saam ci weeru safar ci atum fukki at ak ñett la leen jox ndigal loolu dem Saam pour jàppale jullit nekk foofu ca niti Rome daal di jox Xaalid ndigal ni ko nag bu dee Iraq moom mën nga fee bàyyi al-Musanna mu toog fi te yow nga dem waaye ginnaaw bu Xaalid takkee bagaasam jógee Iraq de bàyyee fa Musanna dafa mel ni loolu dafa indi luy nuru ak néew doole ci jullit yi ba tax Perse yi daal di jógaat ñoom itam yeesalaat seen laxasaay ngir yeesalaat xeex bi noonu la Musanna binde leetar Abubakar di sàkku ci moom ndimbal ba leetar ba yeexee mu jógal boppam dem waaye ba mu ñëwee dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawat bi mu ko waxee Abubakar woo Omar ba mu ñëw mu dénk ko ni ko na farlu ci dimbale jullit ya nekk Iraq kon loolu mooy mujjub Abubakar yëngutu yim doon yëngutu ci xare ak ñi murtat ak yëngu yam doon yëngu ca xare ak Perse yi ba nim yeblee Saam nga xam ni kon muhimma bi itte ji gën a itteel Omar ibn Xattaab ginnaaw bu mu wootoo Abubakar mooy yabal mbooloo ñu dem Iraq ngir jàppale ji al-Musanna bokk na ci yu am solo yi Abubakar def muy dajale alquran ndax lim bi mokkaloon alquran ci saxaaba yi bari wuñu woon ci biir ñàkk bari googu yëpp dañ ko mokkaloon ni ñu ko déggee ci yonent bi rek waaye kenn bind ko woon fem wala bokk ci ay këyit lañ ko daan bind lenn li ñu bind ko ci ay dari xar lenn li ñu am ay doj yu ñu rataxal bind ko ci lenn li ñu wut ay lu mel ni ay xob nii di ko ci bind waaye ñenn ñu daal dañuy seet lu ñu mën a am ci aaya rek ñu fexe ba seet nuñ ko bindee waaye dajubutoon fenn nag ci jamono yi Abubakar ci xilaaf ak Abubakar ci la Omar ñëwee ni Abubakar man de gis naa ni saxaaba yi yonent bi ñi ngi faagaagalu ci xeex yi ni ñuy terteree ci ak dee ni lëppaa lëpp yi di terteree ci kaw sawara noonu la ñuy terteree ci di xëccoo dee te ñoom dañoo yor alxuraan ragal naa lool bu ñu wàññi ko alxuraan réer ma bëgg nga dajale leen ñu dajale alxuraan Abubakar ni ko def lu yonente bi defutoon Omar ni ko wallaahi loolu aw yow képp ci nekk Abubakar seet xelam yónnee ci Zayd ibn Saabit ba mu ñëwee a fekk ci ñi daan bind wax yoogi ci la bokk ci ñi gënoon a mokkal jamono booba ci ñi gën a xarañ ci la bokk moom Zayd ibn Saabit moom mu wax ko xalaat bi Omar andi mu ne tel booba Omar a ngi ne cel Zayd jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonent bi defutoon ñu di ko def Omar ni leen lu dul aw yow du leen ci fekk li ma leen wax mooy dëgg waaye mu topp leen ba seeni xel dellu si ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alxuraan Abubakar dajale mboolem ñu mokkaloon ci saxaaba yi Zayd ibn Saabit moomu ci la bokk ñu daal di daje ci benn béréb kenn ku ne andi li nga yor ak la nga bindoon léegi nag ñii di tari ñii di xool mbind mi noonu lañ ko toppee ba dajale lépp biñ demee ba àgg ci aayab laqad jaakum rasuulun min anfusikum gis nañ ni mokkal nañu ko waaye kenn yoru ko ci mbind
waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Xusayma ibnu Aws al Ansari moom yor na ko ci mbind naka noonu aayat minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullaha alayhi boobu aayat am nañ ci ak woote moom itam fa Xusaymatu bnu Saabit dañ ko mujj fekk noonu lañu bindee alxuraan dajale ko daat koy teg fa Abubakar mu doon benn kaamil bi fi Abubakar jógee kaamil boobu Omar yor ko gannaaw ba mu fi jógee doomam ji ñuy wax Xafsa te doonoon soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor loolu ci darajey Abubakar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wax na ni alquran di ki ci gën a rëy ab yool mooy Abubakar ndax moo ko jëkk dajal. kañ wax Abu Raja al-Mutaridi wax na ni dama dugg biir Madina ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay di ko wax ni ko bete nañ la suñu bopp liñ nañ ci yàlla ne bulul ko ne yow dana nu al ko nee na ma ne waaw kii di fóone ak ki muy fóon kum dool ñu ne ma Abubakar mooy fóon ñu ne ma Omar mooy fóon bopp Abubakar di ko santax gi mu xeex ak ñi murtat xam ne bu ko defutoon dara du ko jar ci àdduna. soxna Aïcha na bi fi Yonent bi jógee day arab yi murtat naafiq yëpp daal di yëkkamti ko sama baay daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustaxlaf Abu Bakrin radiyallahu anhu ma ubida allahu fi l-ard. Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom ni bu Abu Bakar wuutu wutoon Yonent bi kenn dootu jaamooti yàlla ci kaw suuf wax na ko benn yoon wax ko ñaar wax ko ñetteel. Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibn Abi Sufyan jiite ko ànd naag moom di ko dénk ba mu ko ni yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila ni ko yow xalifa bi Yonent bi benn nga war mbaa ma wàcc. Abu Bakar ni ko lastu bi raakibin wa lastu bi naazil déedéet duma war te doo wàcc inni ahtasibu xutaaya haasihi fi sabilillah ni ko sama jéego yi ci yoonu yàlla laa ko boole. bi mu feebaree it nanguwut a faju ngir jox gum jox ay mbiram yàlla. saxaaba yi dañ ko seet ni ko ndax duñ la wool ab docteur mu ni leen docteur bu gis na ma ñu ne ko lu mu wax mu ni dani leen mu ni leen dani ma inni fa'aalun lima uridu mu ni leen loolu la ma docteur bi wax man de lu ma neex laay def. bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abubakar tabe Abubakar ku sàmmoonte la woon ak njàmbaar ku sax ak xol la dëgg ab xol la ku amul ndogul ndax tabe gi ñuy wax buñ ciy joxe misaal rek dañuy wax ni bu fekkee alalam fukki xaaj la juróom-ñeent yi joxe na ko jëkk gàddaay gi joxe na ko ci di xettali ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi diggante ay Bilal ibn Rabah ak ñu dem nañu lépp lu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk ndax bi Yonent bi wootee ni ñu ko waxee woon ci gannaaw Omar moom dañuy bu may jiitu Abubakar tey laa koy jiitu daal di xaaj alalam andi genn wàll gi waaye Abubakar moom la mu yor lépp la joxe. bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem mën nañ ni amul benn xare bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare te Abubakar fekkiwu ko ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamono yu Uhud di aar Yonent bi bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar Yonent bi ci jamono yi xareb Hunayn. Abubakar moo def bopp nen bocc jaasim taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ragal yéefar yi dal ci kaw. bu dee xol bu dëgër maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk nii ba dara du ko déranger Yonent bi mu faatoo ba ñëpp daaxle Abubakar moo ñëw wax ak ñoom dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey ku daan jaamu yàlla mi ngi fi di dund te du dem mu ko bokk na ci ak dëgëram armu Usaama boobu mu yebal te booba arab yi ñu ci ëpp murtat ñëpp amul daaxle
dogu gi dogu ci yabal ko mu dem loolu bokk na ci ak dëgër. Abubakar daana wax ni ak muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal yàlla waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor. wax nañ ne dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana fen wi gën a sox ci fen yi mooy al xiyaana. Abubakar daan def saa bu mu saan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt daf koy wàccu fii daal di wàccu looju ko ba mu génn mu yàlla laa tu'aaxiznii bimaa sharibathu al-uruuqu wa gaalat al-amaa yàlla bu ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoot samay butit. daana waxit ni mbir mii de dara du ko defar lu dul la ko defaroon teg njëlbeen kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan gën cee moom boppam maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine loolu la jubloo wax. Musaan di dénk da lay wax ne la yow sama mbokk sama dénkaan bii de boo ko jàppee bu la dara gënal dee. daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam bu ci yéemoo ci dara ci mbiri àdduna rek yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobu mu yéene boppam. daana wax ne jullit yi rus leen yàlla man de giñ naa ci yàlla ne su may dem ci dus ba sax damay muuru ngir am kersa ci yàlla. ragaloon yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma jeex. daana jàpp ci catul làmmiñam di wax ne lii de lu ma dal ma ko teg. Abubakar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax day yësal gileem gi wàcc dem jëli yar bay door a yégal. buñ ko ne waaw yow mënu woon wax rek ñu jot li yar bi mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara nga xam yonente bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara ba mu ko teree àgg na ci yar bu wadde muy jox ma ko sot ko def. kon ñooñu yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi. daana wax ni wax nañ ma mbir mi gëmuma leen su ma jubalee dimbali leen ma waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti. léegi Abubakar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 20 fan ak benn ci weeru jumaadal axira am na ñu ni ci juróom-ñaareelu fan ci weer woowu ay werante li ci am ci atum 10 at ak ñett ci gàddaay gi. lu mel ni aw tàngoor moo ko sóoroon tawat ji metti mu daal di joxe ndigal ci ni na Omar jiite julli gi. foofu it la diisoo ak saxaaba yi ni leen dafay bëgg a teg Omar mu wóotu ko gannaawam waaye ñu ne ko doy nga nu kootaan rek baax. noonu la faatoo radiyallahu anhu ñu denc ko ci néeg soxna Aïcha mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ay at juróom-benn fukki at ak ñett mi ngi wuutu yonente bi diiru 2 at ak ñetti weer ak fukki fan radiyallahu anhu. kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ci waxtaane Sayyiduna Omar ak ni mu jàllalee xilaafatul islam bi di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool te amu ko wér. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.